aco jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bi ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi nekk lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp maa ngi koy ñaanal suñu way dawli yi bépp néewu jullit suñu borom moom yërmande yal na yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom mais maa ngi koy ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoom la caabi fi te gannaaw yàlla moom liberté yal na leen yàlla libéré mbégte lay doon toujours ak contentement rek di leen wan li nga xamante ni mooy actualité làmb njabootu làmb avant pendant après ku na xam ne ni le 12 ki nga xamante ni mooy Albourakh production moo ñu woo arène nationale ci diggante Zarko ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux mais nee naa combat du siècle mooy combat Talfa ak ki nga xamante ni mooy Pokola Baldé ku gis fii ma toog xam ne maa ngi ëttu Falaye Baldé ku ne ëttu Falaye de lamb ku ne lamb ne Pikine parce que nee naa la Pikine fii nii dafa bëri ay révélation Pikine dafa bëri ay champion rawatina fii nga xamante ni fii la Pokola Baldé di takkee ngemb ki ma toogal tey kenn dootu ko présenté muy kenn ci Pikine di kenn ci doomu Pikine di koo xamante ne lu Pikine xewle mu jóg lu Pikine war a wax mu wax ku na xam ne ni Pikine Dakar influenceur bu mag bi kër Falaye la dëkk macha allah parce que lépp loo xamante ni taxoon naag famille Falaye Baldé Pikine Dakar mi ngi ciy béy waaram ñu waxtaanee rek seen waajtaay Pikine maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant di rafetlu teewaay bi fi ngeen ñëw nii di gërëm équipe bi yëpp ñi nga àndoon ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen jox seen wàccuwaay kontaan naa daal si teewaay bi ak yow ni ma toogal di ma laaj émission ndaxte yow maa ngi lay seetaan maa ngi lay suivre yaa ngi liggéey lu am solo fi nga teg sa tànk foofu la maa ngi lay bàyyi xel bu baax di nuyu Sénégal monde entier di nuyu waa diaspora bi di leen béggee di jël nuyoo bi di ko teg si Amadou Ba borom Ropay Dominique di nuyu Kañi ETDR Touba Darou Rahman man ñooñu rek laay gërëm ndaxte ñoo may jàppale surtout Amadou Ba borom Ropay Dominique maa ngi koy gërëm di ko sant. di gërëm waa Pikine ñëpp nag. waaw di gërëm nag sama famille sama jabar xam nga Mati waaw sonn na si combat bi moom tamit mi ngi dégg lu ne ñu koy wax lu ne lépp nag ngir jëkkëram rek xam nga mooy loolu mais sëñ Fallou léppay jeex bari sëñ Fallou di nuyu sama yaay maam Fatou Niang maa ngi koy nuyu di ko sant di nuyu famille bi yëpp di leen joxaat seen wàccuwaay di ziar àdduna monde entier Pikine Dakar mi ngi leen di béggee. ci Pikine ginnaaw bu ñu nuyoo mbokku internet yi ba pare nee nañ dëmm yee xewle. waaw dëmm yi ñoo war a wàcc rab yeex nooxóor yi jinne yi ñun la musuba yi ñun la ñu lépp luy neexal làmb lépp lu làmb laaj dañ koy def ñun la gars yi di roy de gars yi suñu lañ xool di roy lu leer laa leen wax xam ngeen baax lu ma leen di wax bari sëñ Fallou. mais Pikine tey ngeen am adversaire boo xamante ni ute nag ak yenn xale yi nga xam ne daan ngeen bëri ak ñoom ndaxte mën naa ni Pokola bu jëlee mbër coow la moo ciy ëppale mais tey da ngeen di jël xale boo xam ne làmb da koy coow àdduna da koy coow tey ñaari coow yu daje ba pare ñu ne combat boobu combat du siècle lay doon waajtaay. Liss Ndiago ko gën a métti fuuf moo ko gën a xajam fuuf xool nuñ dafa moom xool fuñ jaar ak moom kon kii du dossier kii dañ koy gém ba gém lu seen ginnaaw nañ fexe le 12 ñu ngeem seen doom indi leen arène nationale ñu ngeem Pokola indi ko arène nationale cooli si biir cercle bi la Pokola Talfa barki sëñ Fallou jarul yaa xam ñun dañoo pare fépp moom bu ñëw la 12 sax ñun ñu ngeem mu ñëw la 12 ndax làmb yi daa am fu mu ñu jaral natu al waxaa lañ ñoo xam dañ leen taalal loxo may leen sens ñu war a yaruwuñu taxaw fu nekk di wax ju ñaaw di yàq der la 12 ñu xam ne lépp dëgg la lépp dina metti si ñoom. mais Pikine lan moo jur tension combat bii nii. tension combat mooy ñoom ni ñuy communiquer rek communiquer bu salte communiquer boo xam ni rafetlu ñu ko si làmb mën nañ ko communiquer loo xam ni jaay làmb ji te kenn du dépassé kenn du tooñ kenn du tooñ yaayu kenn mais làmb ji saa lu fi xew dafa ñaaw dama koy ñaawlu trop man damay neexal làmb man damay jaay événement est-ce que mës ngeen gis ma saaga est-ce que mës ngeen gis ma wax lu ñaaw te nit ñi dañ may suivre loolu cër la yaa ngay may sa bopp doomu aadama boo bëggee ku génn respecté la da ngay njëkk a respecté sa bopp ñu doog a la respecté am ñoo xam dañuy wax waruñu wax ay délit rek la ñuy def mais te yéen tamit dañu si am part de responsabilité waroo leen jot koo leen gis jox ko micro muy wax ba muy teg si deru yaayu keneen lu ñaaw nëbba yaay yàq yaay yooyu dafa war a jeex yaay yi nañ leen suturaal ñoom ñooy sukk jur bokkuñu si làmb nañ leen génnee si làmb maa ngi gis Balla Gaye génn na def benn sortie loolu moo ko war mag la ndax boo gisee yaayu Siteu nu mu wax si Balla Gaye ñoom kon waroon nañ am coopération ba ñu waxee nii ndax gëm naa ni kaw Balla Gaye dara lu ñaaw du jóg di ko dal si yaayu Siteu
ndax yaay Siteu seetaan nañ ko ñu koy gërëm suñu yaay ju baax jooju dégg nañ waxam mu bëgg Balla Gaye def ko si xolam kon loolu foofu lan moo fa xaj communication boobu ba mu génnee la ñëpp waroon leb ba mu toog si jaay làmb yi te kenn du dépassé mais loolu dafa ñaaw pimpi yi yarul fi ñu la gën a xotteeku fi nekk tàng ñàng bi la Pikine Dakar la xam nga bu baax. parcelle nga amal affaire bi waaye man yi amul parcelle amul ku tegu si yoon ñu wax ko ku teg jéggi raay ñu wax ko kii jéggi dafa jéggi raay dafa draayé boog moom day génn làmb di wax si leneen pimpi changer sa comportement ndax daa am xale yu lay suivre ñuy jël si yow royukaay kon royukaay bi war na doon lu baax nañ changer xol yi changer jukko yi changer waxin bi yaay Balla Gaye kilifa la Balla Gaye lan la wax ba mu génnee képp kuy topp Balla Gaye képp kuy sopp Balla Gaye amul dara lu ma lay waxloo si yaayu Siteu lu ñaaw mën nañ neexal mën nañ xumbal loolu si làmb la bokk mais pas ñuy génn si làmb nañ ciy génne waajur yi man lu tax du ma saaga lu tax du ma wax kenn lu ñaaw mais su ma saagay nit dina génn saaga ma ba saagaale yaayu Ama mais loolu laa siy bañ. parce que gis nañ fi Ama Baldé ak Modou Lo neexoon macha allah. jaay naa làmb ji ba àdduna ñëpp xam nañ làmb yi Ama Modou Lo jour tel la def naa sama waar kon làmb Pokola Talfa bi nu ma siy béyee sama waar te kenn fayu ma dërëm ay buraax nag doon champion doon ay jàmbaar ñu tëgg fi événement bu ne mais signature berki dem bi war na bépp promoteur yoon ndaxte mbër noobul la dañ leen war a dugal fu lis dugal supporter yi fu lis ñu toog fu nooy ñu koy concentré di ko cons kon alburaax gàcce ngalaama Baye Ndiaye. kon yéen d'accord ngeen ci ses bi. waaw d'accord nañ nata foofu liggéey nañ fa liggéey bu am solo war naata nañ leen promoteurs yi ñii fii lañ yellool te mbër noobul la ay supporter am tamit noobul la ñu doon ay dóorkatu waar di liggéey di faaj ngir seen mbër kon ñoom tamit dañ si bokk dañ leen jox cër jox leen luñ moom. mais est-ce que Pikine du yenn saa xale yi ñooy déraper moo tax yenn place man dama kontaan si gendarmerie ñoom nag dama kontaan si ñoom seen liggéey non kenn du yëngal ndaxte ñoom boo yëngalee ñooy ñëw wax ak yow si xel mu sell pas ñuy jéem a xëccoo yow di buuxante yow lépp ñoom seen diplomatie lañ koy def jaaraama suñu homme de tenue yi ñu ngi liggéey lu am solo. surtout si làmb. ma ñëw ci li ma doon wax léegi xale yi est-ce que ñun yomb nañoo canaliser dugal leen foo xamante ni dinañ mën a topp. mais yombul mais dañuy jéem rek bu ñu jéemee rek léppay sotti. nat ku nekk yombul jukko ku nekk ak nu muy ñëwee ku nekk ak melokaan bu muy ñëwee mais loolu tolluwaay la rek xëy na léppay jeex barki sëñ Fallou. ko déggee ñu ne Talfa moo ëpp doole Pokola. waaw le 12 bu Talfa simeekoo Pokola simeeku dinañ xam ñoom ñaar ku si gën a liggéey. mais bi nga ñëwee démb gis Talfa xaw a yaru xaw a wàññi xaw a calme nga gis Pokola macha allah état bi wane na fi nga xam ni ci la nekkoon yaramam tàng mu def fi xale bi nga ñëwee gis signature bi lan nga jàngal. waaw làmb la rek ñu lay làmb rek xam nga làmb moom doo bàyyi dara doo bàyyi facette yëpp bu la nee kii dafa damm sax teewul yow da ngay nekk sa làmb ñun yooyu ñun déranger wuñu bañ déggee loolu luñ gënoon def dañ koy gën a yokk. ndax le 12 daf ñu jaral day bés si biir bés yi ñu xam ne bu ñu génnee dëmm yi ñoo war a ñëw le 12 bu leen fekkee ñu xam ne lépp dëgg la. su dugalee médical. waaw ñu xëcc foofu kenn rek ñu sëgg moom bëre moom ndax ñun le 12 yi takk ngemb de. faaw ngeen takk ngemb. faaw ñu takk ngemb tooyal xaftaan bi Pokola. lu muy waajal arène nationale le 12 naka ñëpp a waajal. Pikine musul sedd Pikine day yëngu rek. buñ jógee si lii xam nga fuñ jëm. waaw mais tey moom dama bëgg ñoom du yomb de. ñoom ba laaxiraa du yomb tant que jëluñu ñun luñ bëgg kon munul yomb munul sedd. mais est-ce que gëm nga combat boobu réussir. combat ban réussir. combat Pokola ak ki nga xam ne mooy Talfa comme ñu ngi wax waxi médical ak yooyu. kon ñoom sañ nañ dugal médical seen coow lu bëri yëpp seen mbele bi yëpp sañ nañ dugal médical nañ dugal gis nga booy bi oto 4x4 lay téye nii gis nga ko. Souleymane jëlal ma Pokola. jëlal ma waaw. oui loolu. Souleymane Pokola mbaa du tël oto bi. gis nga Pokola nu mu tëlee 4x4 waa du yu lii la Pokola tël na 4x4 bi benn. laa ilaaha illallaah cee la 12.
caat teel a 12. ah loolu maag Pikine ñoo ko gis mais day doon. yaa gis nga ko. gis nga ko wala gisoo ko. ah waxal nee gis naa. mbokku internet gisuñu ko mais man ak Pikine ñoo gis Pokola ak 4-4. dafa joom mi nekk nga ko baal. non li mooy làmb. ñu lay làmb bàyyi ñu dara. kon le 12 bu ñu ko fekkee di nga xam koo ëpp doole. tey boo ko doon yokk xel lan nga ko doon. mooy mu ñëw rek tey kon mu doon njëlee bis rek ñun bés suñ ko yoon natu bés bu ne jaar na fi. nata booy bi suñu rax la te dañ ko war a corriger. le 12 dañ koy corriger. am joxal Diop inil Mbaye joxal Ndiaye inil Diop. loolu la ñuy defa moom day wuureex moom. ay ndoxtu bële la rek. parce que gis nañ combat bëri bi nga xamante ne Talfa mu ngi koy bëree mu am benn rapidité boo xam ne ci moom am na rapidité bu nekk ci moom te nekk ci Talfa. kan la daan avec manière kan la daan si kele ñu ne wëpp pëpp kii def na jorale si làmb. soq bu ndaw. indil ma Pokola kii man boobu rek man Pokola féexal na sama xol. Pokola kan. Pokola njaago bi Grand Yoff. serpent noir. Pokola lan la bëre foofu ñaata kele la bëre foofu. ñaata kele la bëre foofu si biir action. mu teg bi doxul mu xoolaat leneen teg ko baaxul mu dóor tànk. catu baaraam bu mag ba la ko daanee. cey Pokola koo koy làmb ba tigi mooy Pokola. est-ce que bii yooyu la est-ce que Talfa dina ko ci bàyyi. Talfa doo dégg ñun ñoo koy diriger dañ koy wecc. jour lamb. am Diop joxal Ndiaye joxal Diop joxal Mbaye joxal Fallaye joxal nii amul borom jaal buy diriger ñun ñooy diriger. Goro Mbaxal maa ngi dégg muy dugg si live di dagg yaramam di ndel boppam ma koy laaj ndax am gaañu woo. Goro Mbaxal xam nga ma Pokola Talfa si biir géej gi ñoom ñaar duñ Pokola du ko may dara maa yow si ay micro nii dama lay lekk. xam nga ma natt kii moo ñu jëloon plateau. te maa yow dama lay lekk. yow da nga toog fu neex ñu lay jox ay jus ngay wax si loo xam ni amul. décortiqué na làmb ji raw li bët. Goro Mbaxal lu si kanam raw li bët. tànga ñàng yi ñu ngi fii. wax na xalaatam ba woo Mbaye or yi ñu ngi fii. njaago jamaa yi ñu ngi fii. Pikine yaa tout. yaru leen rek. fii am na lépp. pare nañ lépp. le 12 rek. ah Goro de wax na xalaatam ba woo Mbaye. moom dafa neex moom bu ñemee moom lu mu am. man Pikine Dakar lu ma am. barki Serigne Fallou ma génnee ko ñu teg ko si taal bi. Goro Mbaxal bu nekkee yaa ngi may dégg. amul beneen booy bu ma koy sekkalaat nag. mais yow boo ñemee génnee sa alal. man ma génnee sama alal ñu teg ko si taal bi. ndax xam naa mbër bu ma yor. xam naa qualité bu ma yor. xam naa produit bu ma yor. man combat bi yëpp na ma tey maa ngi nii biir Pikine toog ak ki nga xam ne mooy Pikine Dakar ñoom ñaar la woon ca Franc Ama Baldé bi ba tey yegg seegul kon guerre baa ngi continuer. doo dégg guerre bi du mës a yomb ñoo ñii du mës a yomb tant que ñun jëluñu luñ bëgg. balaaxiraa du yomb. dañuy ameel bor ñu war ko ñëw jël. Pokola day defar Cambérène ba Parcelles 1 ba 26. après léegi si ñëw dof bi dëmm yi rab yi jinne yi. ñuy diriger làmb. boobu dama koy denc Souleymane après maa moom dinañ ci yaatalaat Pikine looy tàggatoo. li may tàggatoo maa ngi bëgg ñëpp di bëgg autorité Pikine yëpp di bëgg waa ITRA de Pikine ndax ñu ngi liggéey lu am solo temps dañ jël benn daara yi pour def leen ay doo ay yëre seddaay xam nga eau de javel saabu lu waay am rek boo ñëwee gis leen ñu yokk ko si pour daara yi ndax saa yi soxla nañ ko ndax dañoo jublu seddaay ñu am nañuy gestu ñu ñàkk ñi. dañuy gëstu néew de doole yi ndax loolu dañ ko soxla ku jël loolu def ko si Pikine bu wër daara yëpp pour bëgg leen jox doo ay yére seddaay omo saabu lu lii utiliser yëpp ñu koy jox kon ñooñu autorités yi war nañ jóg jàppale lañ waa ITRA de Pikine ma leen di bëgg AS Pikine leen ne fi leen teg seen tànk foofu la di bëgg ku luxum képp kuy bëgg Pokola sopp Pokola ngeen ñaanal Pokola le 12 yàlla may ñu ndam di bëgg Amadou Ba boobu Europe Dominique maa ngi lay woo si làmb ji Pokola yóbbante na ma si yow mais dama lay gën a ñaaxaat dina ñëw nga jàppale Pokola saa yi nekk fii mi ngi extérieur mais dañ koy wax ak jox ko wàccuwaayam pour mu ñëw jàpp si làmb ji kañ ETDR ñu ngi lay woo si làmb ji Touba Daouda Rahman borom Pikine yow Pikine rek la ñor maa ngi lay ñaanal gudd fan wér gi yaram di ko ñaanal kuluxum di ko ñaanal mafia Pokola bi ñoom Adaba ñoom Gileem ñoom Ridis Abdou Diouf ñu sonn rek xam nga si Pokola ku lim rek da ngay juum
maa ngi bëgg ñëpp di la bëgg yow mii. ayca Souleymane mi ngi noonu nee naa la rendez-vous la le 12 la fële ci arène nationale Albourakh moo ñu foo ci diggante Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni mooy Zarko mais combat yeneen yi nga xam ne ñoom lañ ci toftal la sax macha allah moo dàq li nga xam ne mooy grand combat bi.